daleen ak jàmm ci seen bii di Makan bi TV Makan bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. parce que ñu dénk ñoo matul lu ñu doon et il est temps que nag ñu jël réew mi jox ko koo xam ne am na empathie bëgg na réew mi dinaa dellu subaat incha allah ndax réew mi nag foog ñu waxtaanee ko ana waa Sonko yi yónnee leen ñu bracelet parce que nag luy jot na. kàddu yi ngeen dégg léegi nii wuuteeg ay kàddu lool yi nga xamante ni moom la daan yëkkati kookee di Adji Bineta Diallo nekk foofu sa TFM des groupes maanaam Futurs Médias moom moomee nag fan yële si ginnaaw si fàttali waxoon na fi ne émission bi nga xamante ni wala présentation bi nga xamante ni daan na ko def foofu sa télé ba nag mën nañ ne jamono ji dafa wàññeeku te dara waralut ko woon nee na position bi nga xamante ni féete na ko si président Ousmane Sonko et loolee la jàppoon waaye nag gis nañ tey wala démb rek mu def benn live boo xamante ni comme ni ngeen ko déggee léegi nii mu mel ni que ne jàll dafa fas yéene demaat fi nga xamante ni moo di ci wàllu ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ndax loolee nag lan moo tax lu ni mel ndax dafa bëggaat ñu delloowaat ko présentation bi nga xamante moom laa doon def foofu sa télé ba wala dafa am leneen loo xamante ni daal dafa sensé wala moom moomee nag dafa xam ne position bi nga xamante ni moom la féete woon xëy na dafa jàpp ne bi Ousmane Sonko nekkee nii mooy bi gën. waaye daal ay question lañ yoo xamante ni daal ku nekk mën na ko poser sa bopp waaye tamit ki yor tontu li nag kenn képp la mooy Bineta Diallo mii nga xamante ni mooy ndey mbi ligi te moom lañ dégg tamit mu wax.